ñu ngi sant yàlla mi borom bindeef yi di saxal wéet gi nga xam ne suñu borom wéet na ko, borom bi nga xam ne kenn la ci jëmmam, kenn la ci aw melokaanam, kenn la ci ay jëfam. di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne weer wii mooy weeram, moo tax ñuy fàttali ay melokaanam, di fàttali ay jikkoom, di fàttali it ni nga xam ne noonu la daan jaamoo boroomam. bokk yi, jaamu yàlla nit ki daf koo war a taqoo jamono ju ne, daf koo war a jokkale fii nga xam ne mi ngi dund. noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo boroomam, taqoo ko guddi ak bëccëg. ñu laaj Aïchata radiyallahu anha naka la jaamu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon, ndax dafa am jamono yum daan jaamu ak jamono yum daawul jaamu. mu ne déedéet, moom ak jaamoom dafa nekkoon loo xam ne dafa sax. jaamu yàlla gu mu tàmbali dootu ko bàyyi mukk. ku bari woon lu muy def ay naafila la, di coobarewu ak jaamu yàlla giiru dundam. Umu Salamata dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni muy faatoo li gënoon a bari ci ay jëfam mooy ay julli. dem na ba mënatul a taxaw di taqoo toog di jaamu yàlla, di taqoo toog di julli. daan wax ne jëf yi bi ma ci gën a bëgg mooy jëf joo xam ne danga koy taqoo, ak lu mu néew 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 nga taqoo ko. buy ak julli lu mu néew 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 nga taqoo ko. buy jataayu tudd yàlla it lu mu néew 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 nga taqoo ko, bañ koo def tey bu ëllëgee nga bàyyi ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla dafa neexoon ci moom, daf ko daan bànneexoo, nekkoon it loo xam ne nii daf ko daan xéewloo. ba da daan wax ne moom su bëggee noppalu, su bëggee am nooflaay, su bëggee am mbégte day julli. mu daan wax ne it li nga xam ne man mooy seral sama xol mooy julli. mu nekkoon koo xam ne daana taqoo di naafila guddi. li gën a bari ci ay naafilaam guddi la ko daan def. moom la Aïcha di wax ne njëlbeenu guddi gi daf ko daan jaamu yàlla, waaye mujj guddi gi daf ko daan dundal ci jaamu yàlla. mu daan wax na it xeeti jaamu yàlla yi bi ma ci gën a bëgg mooy jaamu yàlla yonent yàlla Daawuud. genn wàllu guddi gi daf koy naafila, genn wàllu guddi gi mu nelaw ko, su guddi gi it mu dundal guddi gi. kon bokk yi, ab jaamu yàlla jël guddi lépp nelaw ko du ko def. koo xam ne kii xam ne yàlla dëgg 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 du nelaw guddi lépp. njëlbeenu guddi lépp nga nelaw ko, nelaw digg ba nelaw mujj ga, loolu ku xam yàlla, ku bëgg yàlla doo ko def. ab jullit war naa jël benn xaaj ci guddi gi di ko jaamu boroomam, di ci fàttaliku boroomam, di ci xalaat boroomam. wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay dog yoo xam ne daf ko daan def guddi ci wàllu jàng alquran, ci wàllu tudd yàlla ak fàttaliku ko. wax nañ ne daawul nelaw mukk te jàngul suuratul Isra ak suuratul Zumur. ñu wax ne daawul nelaw mukk te jàngul suuratul Sajda ak suuratu Tabaaraka muy suuratul Mulk. wax nañ ne it bala mu daan nelaw daana def ay musabbihaat, ay subhaanallahi walhamdulillah wa laa ilaha illa allah allahu akbar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan taqoo julli gi yor la, naafila yor yenn saa yi mu def ko ñaari rakka, yenn saa yi mu def ko ñeent, yenn saa yi mu def ko juróom benn, yenn saa yi mu def ko fukk ak ñaar, yenn saa yi mu def ko juróom ñett. kenn ku nekk koo xam ne képp koo xam ne kii bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu soo mënul léppit nga am loo xam ne danga koy taqoo di ko julli gi yor
ndax jullit yor am na luñ ci dige ay xeeti yiw yu bari ba tax na jullit bi war na koo bàyyi xel ci ay naafilaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli fajar ba noppi di nelawaat wala muy waxtaan. su masaan julli fajar ba pare day toog ci ab jataayam di tudd yàlla di jàng di tudd yàlla ak di ko màggal ba jant bi fenk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan julli timis daana naafila di naafila bañ julli gee wala mu def ñaari rakka wala ñeent wala juróom benn balaa muy julli gee. mu daan wax ne képp koo xam ne kii taqoo nga naafila diggante timis ak gee suñu borom dana la jégal ay bakkaar donte say bakkaar dafa toll ne duusi géej. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli gannaaw timis juróom benn rakka mu daan wax ne képp koo xam ne ki julli nga juróom benn rakka gannaaw timis te waxuloo ci diggante rakka yi benn wax bu ñaaw suñu borom dana la may aljanna fii ci àdduna waaye dana la may aljanna yi ci àllaaxira. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ku fonkoon ñaan la daf daan ñaan waaye di soññ nit ñi it ñuy ñaan ndax ñaan mooy yuquk jaamu yàlla. bokk na ci ñaan yim daan ñaan lu yéwénal diineem yàlla nga yéwénal sama diine. bokk na ci lim daan ñaan lu yéwénal ak dundam yàlla nga ma yéwénalal sama dund. bokk na ci lim daan ñaan suñu borom may ko mujj gu rafet yàlla nga ma may mujj gu rafet. dund gi yàlla na ko yàlla def muy dolleeku kaayu yiw yàlla defal ko it dee muy nooflaay ci musibay àdduna yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan bari lu mu daan sàbbaal la ci bëccëg ak ci guddi. ku ñuy wax Rabiatu ibnu Kaab dafa daan wax ne man mii dama daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma demee ba guddi jot ma dem toog ci buntu néegam waaye dama koy dégg muy tudd yàlla ma dégg ko muy wax subhaanallahi rabbi dama koy dégg di ko dégg ba may nelaw. kon moom xamul ban waxtu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tëdd. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari woon na lool lu mu daan jéggalu boroomam guddi ak bëccëg ak gannaaw bu julli juróom ba noppi ak ci ay jataayam ak ci jamono bu ne. kon ab jullit jamono bu ne war nay jéggalu yàlla jamono bu nekk war nay tuub ci yàlla. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon koor la da daan toftale koor di woor bañ na kii dootu dog waaye muy dog bañ na kii dootu woor. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nañ koo roy bu baax ci ay melokaanam ci ay jikkoom waaye itam nag ci bëgg yàlla mooy nga di ko jaamu jamono bu ne te bañ ko utal waxtu bañ ko utal jamono di taqoo di jaamu yàlla di ko fàttaliku di ko bàyyi xel ci sa dund ndax mooy ki nga xam ne moo la moom mooy ki nga xam ne moo la fi indi mooy ki nga xam ne moo la fiy jële te bu ëllëgee dana la taxawloo ci kanamam laaj la nan nga meloon sa digganteeg man ban taxawaay nga taxawan sa digganteeg man. kon ab jullit day bëgg yàlla waaye nag ab jullit day taqoo di jaamu yàlla ab jullit day bari lu muy wax ci làmmiñam zikrullahi maanaam turu yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari lu muy jéggalu. ab jullit du bàyyi boppam rek mel na bàyyi ma lekk ba suur naan ba mandi dem taxawaalu ji loolu ab jullit waru koo def. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما.